wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. tey jii di bisub dibéer tolloog ñaar fukki fan ak ñett ci weeru korite ci atum 1428 ci gàddaay gu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dëppoog juróomi fan ci weeru novembre ci atum 2007 ci lañu fas yéene tàmbalee jiima leeral téere bi ñuy wax tazawudu sigaar ila jinaanillahi dhil anhaar doon benn téere ci téere yi nga xam ne Serigne Touba radiyallahu anhu moo ko way di téere boo xam ne nii da ko taalifal ndaw ñi leen ci jàngal loo xam ne nii bu ñu ko jëfee bu ñu ko xamee te jëfe ko dana nekk seenub yóbbal ndax yóbbal bi gën ci yóbbal yi mooy ragal yàlla. suñu borom day wax ci alxuraan ne wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa loolu moo tax mu ne naay taalifal ndaw ñi loo xam ne ni saa yi ñu ko jëlee te jëfe ko rek insha allahu dana nekk seenub yóbbal. téere bi nag leeral na ci ñetti mbir. xaaj bu njëkk bi ci tawxiid la ko jëmale mooy nit ki nan lay xamee diggam ak boroomam nan lay wéetalee boroomam. ñaareelu xaaj bi leeral na ci wàllu islaam muy àttey fiq santaane yàlla yeeg tere yi yooyu nuñ koy lijjante. ñetteelu xaaj bi mu leeral ci lu jëm ci wàllu tasawuf te mooy leeral jaam bi ni muy sellalee jaam yàlla ji muy def di ko defal borom bi tabaraka wa taala. laata loolu nag indi na benn muqaddima benn laytaay boo xam ne nii da ci soññee ci xam-xam rawatina ndaw ñi ak ndaw li kan la war a àndal ak ndaw li su demee ba ndaw gi weesu ko la ci defoon ci ay yër ci rëcc ci nu muy def ba loolu deñ loolu leeral na ko ci tàmbali téere bi door dugg ci ñetti xaaj yooyu kon fii la ko tàmbale. nee na a'uuzu danaa muslu mooy wéeru billaahi ci yàlla mina shaytaani ci shaytaane arrajimi kati ku ñu jam mooy ku ñuy dàkku ku ñu soril yërmandi yàlla. day wax ne maa ngi wéeru ci yàlla mi nga xam ne moo mat ab wéeruwaay di ko ñaan mu musul ma ci seytaane mi nga xam ne nii yàlla daf ko soril yërmandeem yàlla na ma yàlla musal ci seytaane moom mi nga xam ne yàlla daf ko soril yërmandeem. wa inni naka man u'iizuha dinaa ko muslul bika ci yow wa dhurriyataha ak i setam min ash-shaytaani ci seytaane ar-rajiimi kadi ku ñu jam. loolu ñaan la goo xam ne nii soxna sa Imraan ki nga xam ne moo jur Maryam bi nga xam ne nii dafa ëmb Maryam ci la ñaanoon boroomam na ko sama ëmb bi su juddoo dama yéene mu nekk kuy beru di jaamu yàlla. bi mu demee ba am doom ji nekk jigéen ci la wax ne yàlla kat yaa gën a xam li ma jur te góor ak jigéen yemuñu waaye tudd naa ko Maryam nag mu ne ko sell daal di nag maa ngi ñaan nga musal ay sëtam ci lépp loo xam ne aju ñu seytaane ak ñi mbokk ak seytaane yépp. rabbi yow sama boroom loolu ak ñaan la goo xam ne moom moo ko ñaanoon waaye nag ku nekk mën na ko ñaan ndax ñaan gu yaatu la. rabbi yow sama boroom a'uuzu danaa muslu bika ci yow min hamazaati shayaatiini ci rëcc seytaane mooy ay jax-jaxam ndax seytaane mook doomu aadama duñ tàggoo. ñëw na ci xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne seytaane day daw ci nit comme ni nga xam noonu la deret di dawee ci moom. ni deret mel ak nit nga xam ne mënuñoo tàggoo noonu la seytaane def ci biir nit ki kon yàlla rek moo ci mën dimbali ab jaamam. mu ne nag maa ngi muslu yow yàlla maa ngi ñaan nga musal ma ci yàq-yàq yooyu seytaane di def sama xol ba di ma fab bi di ma jëme ci loo xam ne ni kat lu neexut suñu boroom la. wa a'uuzu dinaa muslu bika ci yow rabbi yow sama boroom an yaxduruni ba mu teewal ni nee na maa ngi ñaan yow yàlla nga musal ma ci seytaane ki mbokkam ñu bañ maa dikkal wenn waxtu ndax seytaane kat am na mbooloo moo xam ne ñoom la àndal ñoo xam ne ñoo koy jàppale kon yàlla musal ma ci seytaane ci jëmmam musal ma ci mboolem koo xam ne moom la àndal. bismillaahi samay wax ci tur yàlla laa koy tàmbalee arrahmaani kay aji xéewal yu dijji di si jublu rek yàlla mi nga xam ne ni yërmandeem ci àddina kat ñëpp la koy def ndax day yërëm ki ko gëm di yërëm ki ko gëmut. arrahimi kay aji xéewal yu saw yi waaye nag bu dee ci yawmal qiyaam yërmandeem da koy jagleel ñi ko gëm rek. nee na sama wax ji sama téere bii maa ngi koy tàmbalee ci tur yàlla mi nga xam ne ni yërmandeem dafa matale ci àddina ñëpp waaye àllaaxira mu jagle ko ñu ko gëm. boo gisee nag ñuy faral di tàmbalee ci bismillah moo di ne alquran sunu borom da ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan bind ay lettre tamit dañ ko daan tàmbalee ci bismillah. loolu moo tax ñu taamu kuy tàmbali
tàmbalee ko ci bismillah. bu dee ci fiq sax moom dañuy wax ci lu bare bare sax lépp looy tàmbali rek nga tàmbalee ko ci bismillah, loolu dina ko leeral ca kanam ci téeri fiq insha allah. wasalla yàlla doolu xéwal allahu yàlla taala kawe na ala sayidina ci sunu sang wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin muhammad wa ala alihi ak ci ay ñoñam wa sahbi ak i saxaabaam wa sallama te mu musal ko wa baraka te mu barkeel salaatan xéewal wa salaaman ak mucc. dana yàlla na yàlla yokk xéewalam ak mu muccam ci sunu kilifa ga sunu sang ba mooy muhammad, def ko ci ay waa këram te mooy ñi nga xam ne ñoo bokk ak moom famille te nekk ay jullit, def ko ci ay saxaabaam te mooy képp koo xam ne nii fekk na ay jamonoom te gëm ko te faatu ci lislaam. nee na maa ngi ñaan xéewal géeg mucc gi yàlla na ko yàlla def ci ñoom ñëpp. boo barakatan ak barke boo xam ne nii yaquudu day wommat biha ci barke boobu kulla man képp koo xam ne nii qara a jàng na haadal kitaaba bi la téere ilal jannati jëm ci aljanna allati ji nga xam ne nii wu'ida digéef na ko almuttaquuna way ragal yàlla yi. ñi ragal yàlla moo ñuy topp ndigalul yàlla bàyyi ay tereem, ndigal yàlla ñu def seen kam kàttan, tere yàlla ñu bàyyi lépp. amin nangul ñaan yaa rabbal alamin ya borom bindee fi. nee na maa ngi ñaan yàlla na yàlla def barke ci téere bi, barke boo xam ne ni kat dana wommat ci kaw barke boobu képp koo xam ne jàng nga téere bii te jëfe li ci nekk, yàlla na la yàlla wommat ba teg la ci aljanna ja nga xam ne nii moom la dig mboolem ñu ko ragal. ndax alxuraan kat suñu borom wax na ci ay barab yu bare bari ne aljanna maa ngi ko dégg ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla. wa saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawatu wal ardu u'iddat lil muttaqin. loolu wax na ko ci ay barab yu bare